Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu ak tey baal ak ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu ñu mën a nekk. dellu si nañ seen jotaay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Sadio Mané xam naa côté bi ma ciy jàngate mën naa bu wute ak côté bi ci ñeneen di jàngate xam naa ci ma ci wax sax am na ñu ma gën a placé ci wax ci Sadio Mané ndax mën naa am lan ci am xaaj ba xawma ko ci waaye li ma ci xam jàpp naa ne njariñ la te mën nañ koo jariñoo ñun ñi ami xel tey ami bët tuuti danañ ci gis lu bari ci moom. yaakaar naa Ablaye Diaw moo ma gën a placé ci wax ci moom ndax xañ na moo ma koy gën a xam ak ñeneen sax xale yi ñu bari waaye dafa am lu ma seetlu ci moom mooy ab yar nag jàpp naa ne ñëpp a ko aajowoo waaye rawatina doomi jullit yàlla ñu gis ko ci moom muy ab yar doon ab jullit ku fonk diineem du ko caaxaane li muy def wala li mu métti woo loolu duma ci wax xañ na am na ñu ma ci gën a xam yaakaar naa moom mi su ma ci waxee du doon kiimaan ndax gis naa koo xamante ni ab ci réewi arab yi bokkut sax du dëkkut sax Sénégal yaakaar naa déggut wolof sax waaye ci minbar la toog ajjuma di xutba ci Sadio Mané ndax ab yaram ak woyefam ak njariñam kooku jàpp naa bu fekkee yeneen i doomi réew surtout ay naar réewi arab ñooy puukare woo Sadio Mané ba tey yaakaar naa Sadio Mané yaakaar naa Arabie Saoudi lay fubale man topp ma ko waaye yaakaar naa fa lay fubale waaye ànd ak loolu lépp diineem lim ci man ci góorgóorlu lépp mi ngi koy def kon bu nu gisee ab arab di ci xutba di ci wax te loola muy wax ñun ñu gën ko koo xam wala ñu xam ca leneen lu mu ci xamut wala li muy wax ci sunu doomi réew ñu gis ca la muy wax ne dëgg la kon ñun war nañ cee wax di ci waxe anam boo xamante ni daal jàpp naa képp ku yàlla may aw turu wala yàlla may la daraja wala yàlla may la barke am na loo war a mën a xoole ci Sadio Mané mi mooy ab yar ak am njariñ am teggin li muy defit ñi ko xam nee na daf koo man ba noppi xereñe ko xam nga xam man mbir ba noppi xereñe ko ak wane ceeb yar loolu yombul am ab tur àdduna bépp xam la sam réew di Sénégal nga yóbbu aw turam fu sore man lii may wax loolu maa ko dund sama bopp boobu yaakaar naa Sadio Mané mii demagul Arabie Saoudi football ñu taxaw ci aéroport Jidda bi benn waay làkk nu fa neenu sénégalais wala malien wala Sénégal ñu ne Sénégal mu ne Sadio Mané nga xam ne boobu yaakaar naa 2018 la bi nu sëñ Abdou Samad mu baax mi yóbboo Makka yal na ko yàlla yokk teraanga ci aéroport Jidda bi mu ne Sadio Mané fële mu dëkk di dëkku cosaan fu sori ci Sénégal waaye mu ko gënal biir capitalu Ndakaaru foofa jàpp naa ne def na fa lu bari ci jumaa ay école hôpital stade jàpp naa loolu ku dem nga def ko ci sam réew ci sab dëkk kenn mësu ko fee dégg ci benn problème boo xam ne da ngay wax ne Sadio Mané moo ti xool leen ñi fi siiwoon ci footballeur yi fi am buñ ko ci doon tànn moom dana ci wéet lool ci yaroom ci mën a fubalam
gën a delloo Sénégal àqam li ko Sénégal defal mu gën koo lim ko lebaloon mu gën koo fay ci ñi gën a fay Sénégal borom ci la bokk. jàpp naa dem na fii fi mu doon footballé ñu koy publicité loo solloo wala publicité boo xamante ni sàngara moo ca nekk waaye dafa lànk ne du ko def te ay milliards la ca mën a gañe waaye diineem tax na nangu koo def. man yii muy wax sax boo koy jàngat ni ci Sadio Mané da ngay wax seen saay nga déggal genn kilifa gu ñuy wax kilifa diine la yoo xamante ni yii Sadio Mané di jomb ak di jomblu moom da ngay gis mu tàbbi ci biir suruk ci bu yàgg xam nga ku ni publicité doo sàngara rek nga lànk ne doo ko publicité te war caa am xaalis waa léegi nga gis koo xamante ni da koy naan moom te ne ab jullit la da koy naan te ne ab jullit la. nga gis réewam mi tamit ni mu ko fonkee bu taxawal réewam jotee mu def ci man démb wallahi la sim bit yi ñu wax ne dugal na ñaari bit wallahi seetaanuma ko dama ko dégg rek ma ne lii de occasion la pour ñu wane waale Sadio Mané pour mu doon exemple. xam nga man mbir ba noppi xereñe ko yaru ko mooy xoolal tey ku mel ne Ablaye Diaw buy def reportage boo déggul li muy wax ak xamoo ko sax da nga toog déglu ko mbir mi da ko man ba noppi xam ko xereñe ko. xam nga xereñe gi mooy Ablaye Diaw kenn ku mas a dégg ne blessé na nit ci làmmañam amul blessé na nit maanaam day gis réalité boo xamante ni mën na koo wax sax waaye xam na ne li tëb ko moo gën. loolu mooy xereñe mbir métier nga man ko ba noppi yaru ba noppi xereñe ko xam ne boo ko waxee li muy jur bariwut njariñ li bariwut nga tëb ko donte dëgg la waaye dëgg Sadio Mané daal ab modèle la exemple la ab exemple la dëgg ku sagal réewum. léegi ñàkk publicité sàngara googu lu mu ca sagal na ca ñaar sagal na ca diineem sagal na ca am réewam sagal na ci yaayam ji ko juróon yar ko ci diine ak baayam bi ko juróon yar ko sagal na leen. te pourtant ñaata nit a fi jaar ak ñaata nit ñooy publicité yu gën a bon yi yoo xam ne àggunu ci fa Sadio Mané àgg. ñaata nit ndax liy dugg fii ci sàngara ci dëkk bi ci Sénégal ndax ñu dut ay julli rek ñoo ko naan danga naa déedéet naan nu ko de naan nu sama dégg as ndaw soo xamante ni ci yaakaar naa chrétien la yaakaar naa ci 2STV bi leen ko utoon muy wax ci 30 ak 24 mu ne ñun même sàngara yi dañ koy teg mais ñun sax duñ ko naan ñun chrétiens yi ñun duñ ko naan sax dañ ko fay teg rek pour sunu gan yeeg yooyu lée allahu akbar mais Sadio Mané daal wax dëgg si yàlla xutba boobu yaakaar naa ku delluwaatoon ci kii di nga gis naar bi dafa taxaw di ci xutba di wax Sadio Mané fi mu toll ak li muy gañ ci xaalis di yor téléphone boo xamante ni batterie bi day widdi ba téléphone soo xamante gis ngeen ko bi mu demee seen dëkk ndeysaan am koy seetaan loolu xaw naa yàgg mango yi nekk seen kii bi dafa dem rek dagg mango bi jël satale gi rek raxas daal di xàmp nga xam ne maanaam woyof gi nekk ci moom ak doo gis ci waxam mu yëkkati ci daraja ci doxinam ci nangam léegi xoolal sax da ngay gis sax yenn saa yi ay nit di ko kar di photo woog moom mais Sadio moo lay gën a may bës sax yow mi photo woog moom moo lay gën a wan da lay gën a jege gën la lëng gën la pour li nga ci bëgg nga am ko ci li nga ci bëgg a gañe nga am ko ci xam nga bu doon keneen da nga koy dab mu naa la waaye de non nangam ba noppi di def ay ndimbal seen waa dëkk nga gis ay ceeb yu muy maye ay dugub ay suukar ay café ay nangam waaye sëñ bi seet leen ñi fi jaaroon ci suyur ba xam ngeen compareel ma ko ñoo Sadio Mané ba xam ñi fi jaaroon te ne waxoon na ay footballkat lan lu siiw ndax Sadio Mané yii mu jaar nii mu mel moo tax ñii di dikkaat nanu jël Sadio Mané ñu teg ko ci seen kanam mu de waxuma footballkat yi ñu roy ko waaye ay niti diine sax war na noo jël ci moom exemple xam ne kenn du jaay sa diine ngir ngor wala nga jaay sa diine ngir alal xoolal publicité boobu sàngara boobu li mu ci mën a gañe mu lànk taaxoo ne du ko def set salloo ko mayoo boo xamante ni dara da caa nekk wàllu ngóor jigéen mu lànk sëñ bi kii te nit ki saa bu génnee moom mooy modèle moo représenté réew ma fa mu nekk boo génnee saa bu génnee moo représenté nitam fa réewam fa mu nekk nu mel rek noonu la ko waa réew mooma di xoole ni la ni xoolee Sénégal yi tamit ne nitu Sénégal la xool leen Sénégalais yi xool leen amaana menam moom la waaye xool leen Sénégalais yi rek la ñuy wax kon dëgg Sadio Mané xam naa daal lii ab kii la ku baax a baax ku nekk fii dafa moom mas a gane ji Abdou Diouf
Abdou Diouf ne ko ba muy tàggoo mu capal Abdou Diouf ne ko naa bëggoon nga ñaanal sunu gaynde yi dañuy football yo mu ne ko déet man du ma ñaan ci fo xool kooku tamit kilifa ak diine la waaye na mu gardé diineem nit mën ngaa jaxasoog nituk àdduna waaye sa diine moom doo ko perte moom waaye koo xam ne boo koo jaxasool rek perte sa diine perte say valeur perte say kii loolu kenn xamul lu mu doon boo ko xam nga barki dem bu ñu ngi wax ci naa sëñ Pape Makhtar Kébé mi ngi wax naa wolof laaj maal ne nang mais wolof lim mën a perte ci yu mel noonu kenn xamul nu mu toll fu mu dem bu gisee der bu xees gis der bu weex wala nangam mën a perte ay kiyam ay culture am ak yooyu loolu il faut nga dëgër lii def ko wane rek Sadio Mané bu doon soppeeku ba léegi ñaata yoon la football ak tubaab ak naar ak yëpp mais kenn soppiwu daraam waaw ku koy soppi kay ci diineem nga koy avancé la waaye du ci wàllum lii nag vraiment ñu ngi koy sant bu baax man nag lii laa jàngate ci moom keneen ku ñëw ëllëg mën ngaa jàngat ci moom leneen waaye lii li tax ma wax ci tey nag gën cee wax tey nag day occasion pour ñu waxaat ndax ginnaaw nit ñaa ngi koy topp Sadio ma ne nan xool ku nekk na mu jàngate Sadio man nii laa jàngate Sadio yéene ne nañ tamit ku nekk na nga xam ci moom nga jàngate ko ñu ngi ñaan yàlla defal nu may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg boole nu ci mujj ko rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokk mi bul jaaxleeti si lépp lu jëm si sa bopp ndaxte borom bi subhaanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samane Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke fajkatu ajo bi ñaankat bu mag bi waaye tamit man yi mooy borom secret yi dangaa bëggoon li si xaar bu wóor lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu borom bi subhaanahu wa taala bu la ñaanalee da nga koy gis waaye nag bu dee wàllu ubbeeku lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni dangaa amoon rab mu topp la xañ la lu bari di lay yàqal lu bari nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju rab di koy yàq wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel mbokki mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace dangaa bëggoon lijjanti ay kayit moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si ma ni mbokki mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wér-gu-yaram mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor